boy yegul soldar boy cho kasna digen dama balde soldar boy ñu ngay lew to ci kaw waaw ñom ñaar nepp ku nek neena tek baye di deglu sa morom di dox ki top ci ginaaw soldar boy ak amma soldar boy ak amma ñoy bëre drapeau spécial ba drapeau ndey leena soldar boy ak amma ba tay ñu ngi lew to soldar boy amam balde bu mbur waaw soldar boy mo ngay ciokass waye yegul amma balde arrière na amma balde arrière na amma balde nga arrière soldar boy top ci kaw lu xew amma balde neena tek taxaw ñu ngay damalante ay baram amma balde soldar boy amma balde soldar boy amma balde soldar boy lewto bi ya grand sigante amma balde ak soldar boy ba leg ñu ngi lewto arbit loy xaar wax len ni beure soldar baye amma balde soldar baye amma balde amma balde nga ne tek juk taxaw soldar baye mo ngay taxaw taxaw way mbeur soldar baye ak amma waaw arbit bi arrêté na neena len ñu beure soldar bay ak amma amma ñu ngoy doranté ñal soldar bay ak amma ah arbitre wax na ak ñoom néna leen ñu bëré wala ñu sak pexé soldar bay ak amma soldar bay ak amma amma néna tek mo ngoy dindi galaje way soldar bay ngoy xaar ñu déggo way ñu ngoy lewté wol ci lewto di lewto di lewto amma ñu ngay lewto ca kaw ñu ngay damantay baram waaw amma duggal na hyper kit way duggalu amma duggal na hyper waay amma balde mu ngay door amma balde mu ngay door amma balde ngay door amma balde nga koy rokkos amma balde soldaru bay amma balde soldaru bay la ilaha illallah lamb feñ na amma balde waaw amma balde soldaru bay la ilaha illallah la ilaha amma balde soldaru bay lamba ngi nonu amma balde bu mbour soldar bay ak amma balde bu mbour demon na ci amma balde demon na ci médecin ñewat na loxo be dag dindi na bandage ba sanni soldar bay ak amma balde bu mbour ñogay lewto soldar bay amma balde ba ma ngi den ak oburi do gis ci combat bi wa combat bi ni rek lay meuna demé ndax xam nga lutax ñaari mbeuri ku ci nek da nga joggé ci défaite xam nga ma balle taku sanam gu muju jil bu sale ko dan talube baye def fi dajé ak robert ndjay ñu disqualifier ko ci par abandon parce que dañ doon wax ne dafa mbeuké ci xam nga xalé leen wër ci ay supporter dafa bari motax tay ci ñom kenn bëggu ta daanu motax vraiment tay ku ci nek da nga andi combat bo xamna ni combat teelu lay doon teelu sa combat waye dal damay faral di wax ne xalé bu entraîner li nane mbeur mu ndaw du préparer wu day paré ñom ñepp ku ci né préparer yo combat bi waron na mëna wésu fi tay waron nañu mëna bëré lu ëpp li tay li amateur yi doon xaar ci ñom dal vraiment dess na li mbeur yi amateur yi doon xaar ci ñom dess na waye seen lewto bo ba légui yag na tay gis nañ ni amabal de xex la indi ci combat bi wa parce que talibé baye gaay dañuy faral di wax né amul garde té bo doré dorat rek da fay jaayu ñew ba tax na gis nga premier round bi mu jexé amma balde ay course am dañ ko ni bo ñëwé accélérer xex bi ba mu xexé jappanté amna buntu amna waye dañu dem ci saaku yi amma sax dafa melni fofu bu mu doré loxo bi ci bop bi la ko dor ci la am ben blessure ci loxo bi dem ci médecin yi dikkat waye vraiment combat bi dal ñom ñaar wax deug yalla yaakaaron na ni da la ñu andi ñu ëpp li waaw ndax ay xalé lañ amma dor na talibé baye baré ko daal du dor momit waye sa yo gisé na jappanté amat na ci combat bi jeexna waaw père ma buri néna say bo gisé ci combat bi jappanté ba tay waye ñaari xalé dañoo indi xex fasiyene taxaw indi xex lewto bi yag na xaru ñu leen won ci li ba tay ñu waaw amma wa ngay sann hyper kit waye ben hyper kit dalul soldaru bay mi ngi jital tanku gauche amma balde momit jital tanku gauche ku ci nek garde normal nga jital ami kolé borom atv tay ñu ngi ci stade municipal dimanche le premier
mars 2020 ñu and ci gëm gëm production mon numbe xalé bi nga xamné mo ñëw rek toj fi xalé bi nga xamné mo and ak wa ATV né Omar Diaw ak mu buri rek ama doy am colère lol wa ndaysan lolou colère la yaangi tuddu nak sank sama xarit Farah Diaw ma Diaw xor koku moy Omar Diaw ndaysan borom kay mor Serigne Fall Cissé ngi nonu lom de samedi aka bax waaw ci tabé aka yaatu ndaysan aka mëna boole waaw tay ah ama door nako ama ngi koy attaquer combat bi wona jeex ama fi bu bëggon xex bi warna mëna terminer xex bi hein talbe bay jël na tank bi attention ama day mbot talbe bay jël na tank bi da la ko mbot wala du ko mbot ama balde talbe bay jël na tank bi warna ko ndombo guddi nako door nako ci souf talbe bay dan nek nga xamné moy ama balde dafa jël tank bi wër ko ndo